asalaamaaleykum waa Réma. asalaamaaleykum waa Ñaanaar. maa ngi sàkk ko fi teew wax jërëjëf Serigne Touba. na ñëpp waxaat jërëjëf Serigne Touba. na ñu ko wax jërëjëf na jàppale. jërëjëf Serigne Touba. xam nga soxna Mbaye Ndiaye buy joxe ay karoom ak addiyam daa wër fa yomb man bu nar a yomb sax damay dugg ci kër gi jox soxna Thiam mu dëbbal ma Thiam tuuti nañoo ko foog paase. dégg nga mbokk yi damaa fas yéene yëkkati soxna Mbaye Ndiaye kàddu yoo xam ne dafa dégg sëñ Mourou Abdoulaye Mbacke nii sëñ Mourou Abdoulaye Mbacke nag doon ko xam ni ñaar ñi ñoo ko meññ Mbacke Mbusoobe la waykat ba woyoon Cheikh Mamadou Fadal ni ko Mbacke Mbusoobe ñoo la meññ waaye Cheikh Mamadou Abdoulaye Mbacke nii Mbacke Mbusoobe la meññ woy juróom ma nga nee toog di soxna Xadi Buso di doomi Sëriñ Dam Buso imam xam ngeen ni jumaay Sëñ Tuubaa jege Tuubaa tolloo da ko jiite ku Sëñ Tuubaa tànn tur du ko jiite waaye Sëñ Tuubaa moo tànnoon woy juru soxna Xadi Buso nii ni ko Sëñ Dam Cheikh Abdoulaye Mbacke yaa ma doy fii ci peggu yaa ma doy fii ci peggu jumaa ji doy jiite mbooloo mi Sëñ Abdoulaye Mbacke yàlla yàlla guddal sa fan Sëñ Mourou saral nga sa maam de Sëñ Mourou teral nga sa maam Sëñ Mourou siggil nga sa maam sa maam Sëñ Abdou Mbacke bi yooyu bu ñëwaatoon fii ci kaw suuf doo soppi aw doxe daara ji nag ku ne xam nga ni mooy Daaru Salaam biir dëkku jàmm baa ngi nii Sëñ Mourou ba nga tuddee rek rek laa ne tudd ba wala ñëpp am na jàmm Cheikh Mouhamadou Mountakha Xaadimu Rasuul yaakaari jaay yi borom koy ëllëg borom lépp fekkoon ñëpp moom Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ni amoon naa ak jaaxle lépp ci suñu xol ci kuma ko nekkal waaye comme Sëñ Mourou Abdoulaye Mbacke yi ko sama xel dal na xel Sëñ Mountakha nag comme moo dal ci Sëñ Mourou bii ndeysaan kon xel ñëpp war naa dal maa ngi ñaan ko fi teew na ne Sëñ Mourou Abdoulaye Mbacke yàlla na fi yàgg ci la Sëñ Mourou Abdoulaye Mbacke yàlla na fi yàgg ci la ba naan bi nga xam ne naanal na ko suñu Touba yàlla na ko àggale ndeysaan ko mu leen baax na ci moom waxtaan Sëñ Mourou soxna Mbaye tànk bi nga toog heure bi daaw Cheikh Mouhamadou Mourtala moom Sëriñ Fall moom Xaadimu Rasuul fii la toog gis ngeen naan wala yi mu fi naan te naan day yàgg de barke Sëñ Tuubaa day yàgg de ku ci deful saw ñàkk bis dana ñëw doon bëri barke Sëñ Tuubaa naan bi kenn mënu ko tee ndax loolu soxna si ñu moo ko fam soxna Xaadimu Rasuul baax bu sell nii moo ko fam kon nag fii nga toog soxna Mbaye sa dàggal yàlla bu baax ndax yéen a bokk menn moom deret ji dem na Sëriñ Ilimaan Mbacke moo jur Sëriñ Xaadim Mbacke soxna May Mbacke Sëriñ Ilimaan Mbacke ko jur jigéen ñaari wajur bokk lépp kon jàpp naa ni dafa jël mbuum delloo ca mboy boy ba bis bi muy defee nag mu ànd ci sëriñ bu baax bi di Sëñ Mourou Gueye xam ni yàqoonu dara kër Sëñ Ilimaan lu mu jàpp ni lu baax la rek kër Sëñ Ilimaan la yaakaar ni koy def moom Sëñ Mourou Gueye loolu sëñ Cheikh Xaadim Mbacke ñi xam na ci dara waaye Cheikh Abdou Khadir ñii di magam di tawam Sëriñ Xaadim xam na ci dara kon jàpp naa ni soxna Mbaye li nga bëggoon lépp am ko ak maa xam ne ma santal moom Sëñ Mourou Abdoulaye loo xam ak loo xamul waaye danaa ko sant cant boo xam ne nii day mel ni dangaa jël galaas teg ko ci xolub Sëñ Mourou day seddu guy ndax Sëñ Mourou nii ndax maa wax léegi ni
soxna Mbayang day ni muy taxawoo daara ji daara alxuraan yi gis naa du daara ji de daara sëñ Cheikh Khadim Mbacke jee da koy taxaw féete Ngiraaneen daara sëñ Saliou Mbacke jee Ngiraaneen da koy taxaw soxna Mbayang amul bisu sëñ Tuubaa bu amul wàll amul bisu sëñ Tuubaa boo xam ne amul wàll ba ci màggali Kazu Rajab Cheikh Mamadou Fadel Mbacke bi ñu ko def am na fa waaj yoo xam ne day togg di joxe te ñu sëñ Tuubaa rek tax sëñ Mourou nag nee na mu gis jëf bi ngay jëf ci kër sëñ Ilimaan wax ne ma ku bëgg suñu xaalis loolu man xam naa ci dara soxna Mbayang bu sëñ xaalis doon tëdd ci ak gong dana ko fekk nga gong ko barke sëñ Tuubaa ngir bëgg bu bëgg suñu xaalis bëgg gi nga bëgg suñu xaalis nag moo waral njaboot gi bëgg la yow rek doo sëñ sëñ Ilimaan waaye ragal péete day xëy wërsëg ñoom ñii de ku ne xam ne ni yow lañ péete rek kon soxna Mbayang yàlla guddal sa fan yàlla wéral la yàlla kàttanal la ñeewaana sa jot mayu la sax ngay toog ci baas ba yenn waxtu yi sëñ mu dafa wax ne buñ jullee tisbaar rek mu yeewu la nga dem waaye sa ngor ak sa jom ak xam dayee bis bi moo tax nungu woo dem booba ba léegi kon yàlla guddal sa fan ci barke sëñ Tuubaa sëñ Moodu soxna Mbayang nee na xolam sedd na yaakaaraan dolliku na bu baax a baax yow day xam na ne doo ko fàtte àdduna doo ko fàtte àllaaxira ndax mën na laa tuddee doom bu màggee di sàcc mën na laa tuddee doom su màggee di def lu mu ko def waaye bisu alxuraanu kay lu baax rek cay juddoo kese amul leen lu ciy juddoo kon nag ñu ngi lay ñaanal sa borom doon la tawfeex doon la kattan doon la man-man ci barke Sëñ Tuubaa kon xam naa rek suñu doon jox ma kàddu yi ñaari ndeysaan bii soxna Mbayang Ndiaye la ko jox ñenn ma rakk jam soxna Mbayang Ndiaye mun sëñ Ilimaan mun sëñ Abdou Jabate Diori rakki soxna Fatou taw borom Tuubaa ba ka demal janna demoon ci yéen def na ñi ma magal xaari doon jaay kii lay jox kàddu bi nag kàddu bi maanaam li ci gën a yéeme mooy suñu seex kaamil alxuraan da cee bokk te du kaamil alxuraan daf cee bokk macha allah jërëjëf Sina Hasan soxna Mbayang Ndiaye moom suñu Ilimaan la jox kàddu boobu macha allah jërëjëf ñooro daaray jot umul xuraan daara xudus alimul xabir muslim mahab ana soppe sëñ Mourou Abdoulaye Ndake borom Tuubaa rek ni sëñ bi nga joxal si sëñ boobu ndeysaan tookal tey bis yi dana bari ci yow nag yéen tudde bis dana bari ndeysaan yéen ñëpp yam ndeysaan jërëjëf yàlla na rafet gàmm xaaral ma ko man kàddu yëpp sëñ Mourou Gueye ma koy joxe kii dafa bëgg sëñ xaalis bi man te man sëñ xaalis ku ko ma ko Mourou Sadio la sëñ Mourou Gueye moo la jox kàddu boobu ci turu soxna Mbayang Ndiaye moom sëñ Ilimaan moom sëñ Abdou Jabate Diori sëñ Maxtaar dafa naa li nga wax rek waaye dama ndànk rek ndeysaan ah gisaguma leen de ñooñu nii loolu waxuma ko da ngeen naan ñoom ñii ndeysaan sëñ bi dafa doon ko doon soppee soxna Jalle ndeysaan
jógleen ñu taxaw màggal alxuraan xale refan waay moom rek la ñuy dundee yooyu ñu fi yaay aywa ak suñu baay aywa baay bu leen jaaxle suñu dara neex na yooyu ñu fi yaay ak suñu baay baay bu leen jaaxle suñu dara neex na yooyu ñu fi yaay aywa ak suñu baay aywa baay bu leen jaaxle suñu dara neex na yooyu ñu fi yaay ak suñu baay baay bu leen jaaxle suñu dara neex na xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari mooy jooyloo ku ne Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari ñooy jooyloo ku ne Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari mooy jooyloo ku ne Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari ñooy jooyloo ku ne mooy ndongo daara mooy ndongo daara kapiteenu daara mooy sëriñu daara kapiteenu daara mooy sëriñu daara bi mu yor Yàlla ko ko jox mu gën ci dunya mu gën fa ñu jëm garab bi mu yor Yàlla ko ko jox mu gën ci dunya mu gën fa ñu jëm muallimul Qur'an Sëñ Moodu Sodaaru al-Qur'an Sëñ Baara muallimul Qur'an Sëñ Baara Sodaaru al-Qur'an Sëñ Moodu muallimul Qur'an Sëñ Moodu Sodaaru al-Qur'an Sëñ Moodu muqaddimul Qur'an Sëñ Moodu siyaadisul Qur'an Sëñ Moodu muqaddimul Qur'an Sëñ Moodu siyaadisul Qur'an Sëñ Moodu mëneem lu waay mu naaw Sëñ Moodu rabior de moo tagem moom al-Qur'an de la am Sëñ Moodu bilaay yaa di sasam mëneem lu waay mu naaw Sëñ Moodu rabior de moo tagem moom al-Qur'an de la am Sëñ Moodu bilaay yaa di sasam ak suñu baay aywa baay bu leen jaaxle suñu dara neex na jooyu ñu fi yaay aywa ak suñu baay baay bu leen jaaxle suñu dara neex na xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral xale yi ñoo jara woyal Fatiha ba naas ñi daal lañ bëgg a teral Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari mooy jooyloo ku ne Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari ñooy jooyloo ku ne Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari mooy jooyloo ku ne Alxuraan moo demee noonu dalay jooyloo saari ñooy jooyloo ku ne mooy ndongo daara
Sëñ Moodu Fodaaru Alquraan Sëñ Baara Muallimul Quraan Sëñ Baara Fodaaru Alquraan Sëñ Baara Muallimul Quraan Sëñ Moodu Fodaaru Alquraan Sëñ Moodu Muqaddimul Quraan Sëñ Moodu ملكي وثوب العديل بالكاف والنار نجدني يوم من الدين أسلم خبيت بخفيف كما كنت وجعلنا جمالك بلا زمني في القلب مني وسدني فوق مصنوني يا كما لم يزل بلا متدلا يا من يوزن بالأموال مجنونك كنت لي كل غير قدرة بلا حساب ولا لون ودون وديننا اليوم قد لا يفارقني ودون يصيب الأولاد والنار نبتني مكان لا يبدا سلم فلان على الذي باع بعصر الفلان سيدنا محمد وصلني بنا الونار وقتني باع سورة الفرق وقوة يا من خلق وقتنا دلال الرسالة يا أيها سميعا بسلام بكل نبي روحي مبارك ومعروفي وفي كل أقدر الله بدين لا إله إلا الله ربي مرادي كما بسم لا إله إلا الله ربي مرادي كما بسم الله إله إلا الله يقين لنا كما بسم الله إله إلا الله على نبي مطلع الله صلى بلا إله إلا الله صلاة مؤمن بسلام الله بسم الله إله إلا الله حديث الجمعة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadiim di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñ borom yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér ba li mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja si Ahmadou Bamba Xaadimul Xadiim suñ borom def kattanal ko bam defee ko na ma ko bëggee mu ànd ko taalibe yëpp nag di leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen jot li nuyoo suñu kilifa Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Ilimane di leen jot li am nuyoo ak siyaare mboolem waa tund Refane yëpp ak cant ak ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di nuyu mbooleem ñoo xam ne kilifa yi nga xam ne teew nañ ci bis bi yëpp ca suba ak léegi ak mbooleem ñi nga xam ne
ñoo àndoon Serigne Modou doon waajal bis bi booba ak léegi Serigne Modou sumb bis bi at mu ne mu di ko def waaye waxtu wu ne mu di ko ànd ak waa dëkk bi ak waa tund bi ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk Ndakaaru ak faneen kon Serigne bi neenam mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm mboolem kilifa yi nga xam ne rot si nañ fi ci suba ak léegi li ëpp ci ñoom gis nañ leen ñu ngi leen di delloo am nuyoo ak siyaara bu baax a baax bi ñuy ñëw nag Serigne bi yabal nañu ñu teewal ko ñu ànd ak délégation bu am solo ñoo xam ne suñu rakk lañ Serigne Ilimane Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Serigne Ilimane ñëw na Serigne Cheikhul Khadim moom Serigne Khadim moom Serigne Ilimane teew na Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Ilimane teew na fi Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Serigne Mouhamadoul Fadal ibnu Serigne Ilimane moom it teew na fi Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Serigne Khadim ibnu Serigne Ilimane teew na fi Cheikh Moustapha ibnu Serigne Khadim ibnu Serigne Ilimane teew na fi Baye Salihu Mbacke ibnu Serigne Khadim ibnu Serigne Ilimane teew na fi kon njabootu Cheikh Ilimane gépp teew nañ li nga xamee ne nag noonu ñu lire góor ñi it noonu la jigéen ñi teewe ndax délégation bi composé wul ni ay góor képp lañ am nay góor am nay jigéen buñ ci tuddee soxna Mbène Mbacke moom Serigne Khadim moom Serigne Ilimane ñëw na ànd ak soxna Momi Mbacke suñu rakk di suñu xarit di jàngalekat alxuraan bu mag ci Touba moom it teew na fi suñu waajuru bopp it muy soxna Khady Bousso di suñu waajur di suñu xarit di suñu lépp moom it démb ba tey mi ngi fi kon njaboot gi na ngeen xam ni kon Touba njaboot gi ñëpp ñëw nañ kenn desu fi mboolem kilifa yi nga xam ni dañ feeratu suba ak léegi muy Ahmadou Mbacke ñëpp ñu ngi leen di jotali ak cant wala mboolem koo xam ne da ngaa aju ci seex si nga teew fi ñu ngi leen di jotali ak cant goo xam ne ñu ngi ko jaarale ci turu Serigne Modou Abdoulahi mu jotali ko mboolem yëpp di xam ni lii de lu am solo la ndax Cheikh Modou Abdoulahi Mbacke mii suñu rakk la ñu bokk bàyyi waaye na ngeen xam ni luñ koy mag na ñëpp xam ni ku maaseel yëbu ko ku ko mag yëbu ko tout tànk la de waaye na ngeen xam ni doxeenu mag lay doxe ndax bi muy ñëw fii xamutoon ni lii la fii fekk pas-pas bu mag ak yéene ak fas yéene liggéeyal maam Cheikhul Khadim képp moo ko fi taxoon a ñëw kon nit yàlla suñ mbool Fall mi Ibrahima Fall wax na ko léegi yàlla du la rayal sam noonu nit da ngay am pas-pas am yéene dox jëm ca yàlla gàttandu la tegal jàppale la ci waaye ñëpp xam na ne ñaañaar wala reefan tund wii wala dëkk bii na ngeen xam ne sanc nañ ko lu yàgg te sëñ Modou Abdoulaye feenul jamono ñu nekk di dund lu yàgg te sëñ Modou Abdoulaye ñëw teewul fii waaye diiru mu teew fi ak léegi bu fekkoon tey daara ji da koo yemale fii ñoom wàccoon ak yéen ndax samp daaray alquran maanaam xéwal gi ci yàlla wàcce fi mu ne ki nekk ci daara ji di ko jàngale ki nekk ci daara ji di jàngale alquran ak ki samp daara ji ñooñu ñoo ci gën a tuut ay wërsëg ñoo ci gën a tuuti xéwal fi mu ne ki nga xam daa dëkk ci dëkk bii nekk ndakaaru di liggéey mu nekk ci dëkk bii nit ñi di yëkkati alquran di ko jàng fi mu ne moom mi nekk ndakaaru ndimbal li mi ngi koy fekk foofu da nga dem di wut liggéey nga ànd ak sa morom ñu jël la te duñ ko jël da nga tukki nga ànd ak sa morom déposé ñu jël la te duñ ko jël la ko waral mooy béréb bii moo saf alquran ay xale yu amul bàkkaar diggante 4 heures ci fajar
5 heures ba 6 heures ay xale yu amul bakkaar kenn ku ne di tudd baatu alxuraan yi bokk ak sa morom na nga koy tuddee te alxuraan moom day ñot di xéwal di indi njariñ kon xam ngeen ni sëñ Modou liggéey bu am solo la fi taxawee kon seen maam yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu bu ndekkiwaatoon danaan xam ni yéen du ngeen ris ndax indil ngeen leen fi loo xam ni ñoom bëggoon nañ ko waaye yàlla dogale ko ci ñoom ci yéen la ko yàlla dogale xoolal ba sampee daara ji ak léegi ñaata xale ñoo fi wattu alxuraan mokkal ko fi tari kaamil baqara ba minal jinnati wa naas ñooñu laataa sëñ Modou di ñëw ñoo ko jiitu woon ana ñu ñe leen jiitu woon xale yooyu est-ce que mokkal nañ est-ce que tari nañ kaamil kon loolu lépp ak cant la kon nag ñu ngi sant waa daara ji ñëpp ak ndeyi daara yi ndax daara bu amee sëriñ daara rek bu leen fàtte ne am na ndeyi daara am na ci ay jigéen yu takkaayu laxasu jàppale sëñ Modou ci liggéey bi ñoo xam ne ay Baay Faal lañ suba ngoon bu dégg bëccëg lépp lu daara ji yitteel ñoom danañ ko ñëw ànd ko seen njaboot taxawoo ko ba liggéey ba am kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm moom mii nag li ma leen wax léegi yéen a ànd ak moom dem ca Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngeen toog mu toog sëñ Mountakha toog mu wax ko la mu koy wax ngeen di ko dégg loolu moom man fekkewu ma ko sax man dama koo seetaan ci vidéo yi kon nag koo xam ne moo fi buñ bindoon leetar Cheikh Amadou Bamba wala ab bor adressé ko Cheikhul Khadim ni dem leen ngeen ñu jox ko murid yi bu ndikkee sëñ Mountakha bu dee lu ñuy fay sëñ Mountakha koy fay kooku nag nga xam ne ci kaw suuf lépp loo lebal Cheikhul Khadim moom moo la war a fay moom mooy leen seeral ci jëmm ji ay kàddu yoo xam dafa bàyyi ko ci moom daan ne béréb bii yàgg naa bëgg ku ko fi wut ku ko fi nekkal kon nag bu ñëwee nekkal ko fi nekkal li ñoo xam ni jàngale alxuraan la def ak jàng xasida ak jar donga yi loolu da ngeen xam ne loolu mooy liggéey Seexul Xadiim loolu nag ci laa jaarale sama message woo ci waa tund wi yëpp woo ci waa réew mi yëpp ndax lii ngeen seen nii mooy institut al islamia li daaree alxuraan jàngale ak yar ak tarbiya ak formé xale yi ci liggéey lii na ngeen xam ni liggéey bu yaatu la boo xam ni sëriñ bi da ko taxawal fii kon nag ñu ngi ci woo jullit yëpp di ci woo bokki taalibe yëpp kenn ku ne mu yëkkati alalam bu mu xeebu dërëmam bu mu yëm ab milliardam lu waay mën a am nga ñëw jàppale ko ci ba institut bi taxaw ñu fi jàngale alxuraan di fi jàngale xam-xam di fi jàngale français di fi jàngale arabe di fi jàngale anglais ba chinois ba fi formé ay cadre yoo xam dañuy jóge fii di dem université di nekk ay directeur ñenn nekk ay médecin ñenn ci nekk sax ay pilote di dawal avion loolu lépp ak ambition la yéene la kon nag na ngeen xam ni na ngeen takkuwaat seen laxasaay bu baax a baax di santaat bu baax a baax nag njabootu Baye Oustaz Faye yàgg na noo ñëw fekk ko fii ànd ak moom liggéey bi mu am yéene ci liggéey bi bu baax a baax am ci taxawaay bu baax a baax man de benn yoon laa ñaari yoon laa mos a tegante ak moom bët benn bi fii ci ter Sëñ Modou Abdoulahi bi rek benn bi dëkk bu ñuy wax Daaru Siise ca boori Pire ñu faran tijji jumaa keroog laa ko njëkk a gis ñaareel bi laa ko gisee fii keroog ban tijjee jumaa ji biñ nappee waa dëkk bi dañoo xam dañ fa bëgg a taxaw daare alxuraanul karim Oustaz Faye daan ni jàppoon naa ci liggéey jumaa ji de waaye daaree alxuraan ji woon danaa ci def sama kéem lay kàttan daan ne bala maa jóge fii ci jàkk ji fii ma doon jullee laa koy joxe daal di yëkkati téeméeri junne ak ñaar fukk muy 10 tonnes ciment daal koy yëkkati daal ko wàññi foofu daal koy joxe ca jaaxal ko sama kanam man ba ma noppee laa laaj ni kii mooy kan ñu ne ma kii Oustaz Faye la ñaareel bi yoon ma fekk fii kon kooku soldaatu l'islam la bi nga xamee ni liggéey boobu keroog am na bis sama menn mbokk moo xam ne daa sant jiite nekk Ndakaaru di ma wax ci mbirum suñu Oustaz Faye ni ma danga ko war a bind lettre woo ko ci sa daara ji
ma tànqam lu ko kooku ñëwaat waxaat ma ko ma tànqam moo waxaat ma ko ñetteel bi yoon ma door a bind lettre bi keroog bi ma bindee lettre ba àggal yóbbante ko moom mi ma ko waxoon sàkk woon Ndakaaru ma yónnee ko yàlla xam ne ba mu jotee ca lettre ba laataa muy agsi ñëw la sax fay nelaw ba tey ji lettre ba agsi kon kooku soldat bu l'islam la sëñ Massamba mi nga xam ne moom la yaakaaroon gërëm na ko te sëñ Tuubaa gërëm na ko kon nag ñu ngi koy sant baax di ko ñaanal baax di ko fàttali ko ci bis bi mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax ñi jàppoon ci liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di gërëm waaye du ñu jeexal suñu kàddu nag te ñu gërëm monsieur le maire ndax ñun dëkk bi biñ fi commencé ñëw léegi mu am ay bis ay at biñ fii ñëw ñàkkum ndox leen xamee woon am rootaan bu métti leen xamee woon mosuma gëm ni danaa ñëw fii ibbi sens suñ Modou Ablaye bi muy xel démb bi ma ibbee muy xel dama ne waaye yéen li mu doon ñu ne ma dañoo gasu forage ma leen dégg nga yéen moom li ma leen mën a xamal ma ne ko seen waa ji ma ne booba ngeen jàpp yéen moom bu seen yoon nekk ci Macky Sall bu seen yoon nekk ci Amadou Ba bu seen yoon nekk ci Sonko yéen seen yoon ak Jibi Thiaw rek yéen ku Jibi ànd leen ak moom parce que moom ngeen di gis bu leen xawlee ngeen te moom ngeen di gis bu ngeen amee sarax moom ngeen di gis bu ngeen amee kenn moom ngeen di gis yéen xam leen ko rek moom ku mu àndal moo xam moom ku mu àndal ku mu suwaa rek moom na ko suwaa moom waaye ne ko ñun suñu électeurs yi ñun yow yaa ko moom keneen moomu kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax ni mu jàppe Serigne Modou ci liggéey bi waxtu bu ne Serigne Modou mi ngi ci jàpp mi ngi ci mi ngi ñu koy leeral kon nag loolu ñu ngi ko ci sant bu baax ak daare alxuraan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune fan yi ci ginnaaw Serigne Modou def na ci ànd na ci monsieur le maire ñu taxawal commune bureau communal yi nga xam ne daare alxuraan yi nekk ci commune bi ñu lënkale ko ak département bu Bambey muy liggéey bu am solo loolu Serigne Modou taxawal na ko fii ànd ko monsieur le maire ànd ko président département bi ànd ko président régional bu Diourbel muy Alaaji Xaadi Jaxate kon na ngeen xam ni ab liggéey la boo xam ne nañu ko gën a yaatal te gën cee jàpp en tout cas daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci suba ba tey mboolem koo xam ne yëkkati nga sa dërëm def ko ci yàlla na la ko yàlla fay yàlla na la ko Seexul Xadim fay ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp koo xam ne daal fàtte nañu la na nga xam ni yow leen war a jiital ci cant gi waaye nag du ñu daane suñu kaddu mukk soldat yi Cheikh Abdou Mbacke Doly yi duñ leen ñàkk bañ a sant muy Cheikh Makhtar Fall Xasida ak Serigne Mbool Alaaji Ibrahima Fall mii moom mi nga xam ni moom it moo amee kaddu buntu ko Serigne Abdou Dia daanaka nga xam ne lépp lu ñuy yëkkati ko Serigne Abdou Dia ci wàllu lu mel nii xel da koy daj bu ñëwee mu yor micro ba wax ci wax ju am solo leeral ca loo xam ni ñun ñi nga xam ni dañuy tudd di tudd Serigne Abdou Dia sax ñun xamewuñ ca noonu Cheikh Makhtar Fall mii it di Cheikh Makhtar boo xam ne moom it Serigne bi da koo seexal mu nekk seex di jàngatab xasida di ko jàmbaare doomam nekk ci biir daara ji ci suñ daara si Abdoulaye di fi jàngal alxuraan kon ñu ngi koy sant bu baax suñ baram yi nga xam ne moom nag teg suñ Modou yor daara ji ànd ko ak moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndam yi daal yàlla gën a yokk mboolem ñi nga xam dañ leen koo tuddee ren jii yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen ñi nga xam ne dañ leen cee rendre hommage yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen ñi nga xam ne dañ leen ko tuddee it yàlla na nekk seen jidlaay ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant cameraman yeeg journaliste yeeg ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal gone yi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan yàlla na leen yàlla def leen magum lislaam wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu kon nuy jotli kàddooy sëriñ bi muy kàddooy cant ak ñaan ñooy dawaayir yi mën nañ cee tudd daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi te nga xam ne sëriñ bi moo ko sos nga xam ne ñoom lépp loo xam ne sëriñ bi mu ngi koy def ñoo say jiitu ak daayira Ashaabul Janna bi nga xam ne ñen lañu ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dara jaale woon bés bi ñoom it sëriñ bi moo ngi leen di sant bu baax seenu taxawaay muy daayira bi ñi nekk ci dëkk bi ak waa Pay Sinjaan ak waa Ngogom waaye di jaajëfal bu baax daayira Makaarimul Axlaaq bi nga xam ne moo nekk Touba Mbafey muy ñoo xam ne ku nekk gis na seen ak taxawaay ci daara ji ñoom sëriñ bi mu ngi leen di jaajëfal bu baax di sant mbokki taalibe yi yëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi waaye di jaajëfal bu baax site internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii di jël liggéey bi di ko yaatal ci réew mi ñoom ñëpp sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax Ndiasse Dione Baye Fall ak
mboolem waa Ngogom muy daayira Muqaddimatul Xidma ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci njiital njaase mi nga xam ne mën na ne bu sëriñ bi seq ak ñoom kulëre mën na ne ci moom la ko suñu boroom jaarale kon mu ngi koy sant bu baax ak mboolem soxna ya di sant ñëpp ci taxawaay bi kàddu yi moom daa nekk kàddu yi cant rek di dañuy wax ne bu jëf motalee wax day tuut bu baax sunu baay di sunu magum taalube muy baay Ousmane Sarr Baay Fall ak Baay Baara Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal bu baax ndax ku mel ni Baay Ousmane moom ñun ñëpp ràññee nañ ko bu baax ci yoon wi rawatina fii fi daara ji kon moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak sunu waajur yi nekk ci jataay bi Baay Aliou Gaye ak kilifa yëpp rek bàyyi wunu kenn Baay Saliou Ngom ñoom ñëpp sa suba ba tey ñu ngi fi jataay bi yàgg na lool rawatina jamono ji nu nekk muy weeru koor sa suba ba tey ñoom ñëpp ñu ngi ñëw toog boobu ba tey kenn jógul ñibbi kon loolu sëriñ bi mu ngi leen ci sant bu baax waaye ñaan suñu boroom ñu def ko ay ati at te at mu ñëw gën a tawféexe mi jàll te rafet nañ ci njor bu baax a baax kon nu ngi jéglu bu baax a baax bu ko defee nu jox sëriñ bi mu ñaan ni yëkkati jotaay bi salaamaaleykum wa rahmatullah Bye.